Daaru Ngaraf Média Daaru Ngaraf Média seen YouTube bi nga xamee tabaarakallaahu lépp loo xewle gàmmu màggal wala ziar wala cant. ndax man bi ñuy ñëw ñi ngi fekk benn bis bi mu ngi ralanti booba fayagul booba ñu néew ñoo fi nekk sappoor ñëwagul. boobu bi bis bi def accident boobu mu ngi ralanti. bu ñu ñëw waaw ñoom ñaar bi nga xam ne moo ju mel ni moo jugee woon Tamba Dakar. boobu mu ngi ralanti waaye nag mention spéciale waa 6 kilos Mohamed. waa 6 kilos jàmbaar dëgg kenn ku nekk ba nga déggee tell ji waxoo ko sa morom. ñëpp dañoo daw ñëw ci bërëb bi di dimbali nit ñi di génn di génn ba ni sappoor ñëw mbir mu ko méttee daal Mohamed. man de du ma mag waaye maa ngi koy door a gis. waaw métti na lool ndax ñi ci nekk man jàngat naa ne ñëpp woy daan doole lañ. ndax boo xoolee seeni bagage ay góor ak i jigéen takkaayu di liggéey ngir jaamu yàlla di liggéey ngir seen njaboot lii dab leen. kon ay xale wala jigéen. ah kay daw na yaram sax gis naa ci benn xale boo xam ne xale bu ndaw boo xam ne nii xam naa dafa fettax génn ci biti. ba ñu koy jël lañu yaayam nañu sama doom la indil leen ma ko ma gis ko balaa may faatu. Mohamed. wallaahi laasim indil leen ma ko ma xool ko balaa may faatu. sees yaa ngi ko naj boo xoolee oto bu ci nekk ci digg bi ba ci bopp bi nit ñaa ngi toog seen sees ñii faatu nañ ñii ngi yëngu te mënuñoo génn. lu ko dawee yaram Mohamed. yàlla buñ ko gisati. amiin waaw métti na lool. waaw maa ngi ñaan président nag nu mu leen mën a jàppalee na ko def. ndax ñii wéy daan doole képp lañ. ay góor ak jigéen métti na Mohamed. benn bi ni ñu waxee Tamba la jógee woon ci gàttal rek benn bi Dakar la jógee woon. waaw xëy na dana am yeneen détails yoo xam ne nag ñi ci gën a sës ñoo koy kii. waaye Mohamed daal lii lu ko gën a métti moom kéemaan la yàlla buñ ko gisati. amiin na yàlla jéggal ñu. amiin kon mbokk yi dégg ngeen ko kooku kenn la ci ki nga xam ne muy Yareum Ndiaye dëkk 6 kilos ci fi nga xam ne fi la accident bi amee mu nekk accident bu métti bu jéggi dayo mbokk yi ñu fàttali leen ne accident bi mu ngi amee fii ci 6 kilos ci Kaffrine accident bi nag tey jii la am ci fajar gi lu toll ci fanweeri nit ak juróom-ñett ñoo ci ñàkk seen bakkan ci saas yi waaye lu toll ci téeméeri nit ak juróom fukk ak ñett am ci ay blessé yu bañ rawal leen ci lalu hôpital yi kon mbokk yi daal lii daal mooy li nga xam ne moom moo fi am directement fii ci 6 kilos am di Moustapha yaakaar naa dégg nga